بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. barkeb Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi siyaare bokk tëdd yi fi teew yëpp ci wala àq bu baal àq di tàmbali nuyu bi ak ziyaare bi ci borom jataay bi borom dëkk bi kilifa murid di Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu dëgër ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àndal ci sabab gën a fekk ko te ànd ko moom. amiin. ñu sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Sëriñ Tuubaa mi di ñaan yàlla fayal na ko yàlla taas ci ay barkeem. amiin. di sant Cheikh Mouhamadou Fadel mi ma boole Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla taas ci ay barkeem te yàlla fayal na ko. di ni ma ko waxee sànq rek ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides mu yàgg fi loolu te wér boobu li muy liggéeyal ak li ma bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp naa dëgg ci sabab noonu lañ ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp du ma guddal ci nuyoo beeg siyaare bi damay daal dugg ci li tax ñu teew fi ndax waxtu waa ngi dem. Sëriñ Fallou junj na tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a gàr incha allah bokk ci dañoo sàkku ci noonu ñu waxtaan ci al-muridiyya haqiqatuha wa mabaadi'uha dëgg-dëgg murid mooy lan ak lan mooy cëslaayam ni ko Sëriñ Fallou junjee rek dinañ ko lay taayal ak muqaddima mooy introduction tàmbalee ko suñ ko noppee jéem a xamle ak muridiyya mooy lan suñ ci jógee àgg ci cëslaayul muridiyya mooy lan murid bi li dugg ci murid bi ak li ci dugg buñ génnee li ci bokk bu tuddee li ci bokk rek li ci bokk li daal di leer dëgg-dëgg murid saadix mooy lan ni ko suñ bi jàngalee ak murid saadix ni ñu koy waxee ak ni ñu ko bëgg ci jamono jii di ko woote mais murid saadix lañ ndax moom lañ wala duñ ko dañuy xool ni ko borom murid yi xamlee moom rek ku ca nekk bu loolu dajee ci yow da nga xam boo xam murid saadix nga wala doo murid saadix ak li mu ko waxee tarbiya boo xam nga yare dafa laaj taqoo ak yare ak la ban jox ko waaye lañ am ak murid bi su dee fi ñu daal tëj li ëpp ci li ñuy wax lépp nag dañ koy jëlee ci waxi sëñ bi rek ndax wala dañuy wax ne ku am ku du lakk kon gannaaw ngay raxasaatu dem fee nga dem faa te kii moom lépp wax na ko li sëriñ Mountakha di wax rek fàggu na lépp nañ tàmbalee ci moom te yem ci moom rek te jamono ji dafa àgg ci léegi ba nga xam ne koo tudd rek mu saaga la loolu eddi la am bàcc ndaw sax soo ko noonu bàcc ndaw bu ne tudd ma bàcc ndaw allah ji Cheikh Mouhamadou Massamba Dawlatou da ma xañee ne sa xalaat ji moo tax te fekk bàcc ndaw rek la tudd kon ñuy siyaare ñëpp di leen ndokkee ci weeru tedd yi ñu nekk di ñaan ñu dugg ci rek bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin di leen ci yaakaar di ko ci taxaw di ko ci ñaan di ko jàng ci alxuraan di ko jàng xasaayid lépp yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi di ko siyaare moom mii nag na ko sunu sëriñ ba siyaare woon rek ba itam yu siiw yooyu ngeen xamoon rek moom fi accès ya sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa ya muhibban fuaadi dahra maswaahu inni ataytu li wajhi llahi zailakum abghi bihi aylama arju wa ahwaahu loolu la Cheikh moom dafa leen waxoon sëriñam bii kon ñun tam ci loolu la ñuy barkeelu wax ko rek barkeelu ko ca wax joojee yow mi sëriñ bi nga xam ne amoo dara ci lool yow mi nga xam ne sama xol yow rek la bëgg ñëw naa ngir yàlla siyaare si la siyaare si bu lay siyaare nag ci laa bëgg li ma bëgg lépp ma am ko ci ak li ma yaakaar kon tàmbali bi dañuy wax dañ koy tàmbalee ay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jamono yi ñu weesu tàng na lool te ñëpp xam ngeen ko suñu kilifa yu bari bàyyi koo fi kon ñooñu yooyu ñu ngi tàmbali jaare leen masawu leen te ñaan yàlla yërëm leen bokk na ci sëriñ Abdourahmane bu Cheikh Ibrahim ñu tuddee ko ñu gën ko tudd sëriñ Ndaam bu soxna Atta dañuy sàllalo boobu nag jël da ngeen soxna sëriñ Ndaam Atta waaye dañuy sëriñ Ndaam bu soxna Atta sëriñ Moustapha bu Cheikh Salih Mbacké ci dem rek moom itam dañ leen ñu koy sàllaloo waaye loolu du ma ko sañ moo tax ma yelwaanoon mbokk yi dañuy bàyyi sàllalo bi dañuy wax sëriñ Moustapha moom sëriñ Salih sëriñ Ndaam moom soxna Atta wala sëriñ Ndaam moom suñu àbb si Ibrahima Mbacké sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ibrahima maam Thierno dañuy wax ne sëriñ Bachir moom soxna Anta Niang damay wax sëriñ Bachir Anta Niang Cheikh Mouhamadou Moustapha Amdi moom sëriñ Moudou Mbenda école xalifa général des Baye Fall sëriñ Sidi Dieng moom sëriñ Naar Dieng
ñoom ñëpp nga xam ne bàyyi ko ne ci diggante bu gàtt mën nga xaw a maaleykum salaam wa rahmatulah kilifa bu murid Cheikh jëm na tuuti ajjana yi gën a koy ci barke borom Tuubaa di leen doog ci bisu tey bisu Cheikh Chouaïb al muallimul kabir kon bisu Chouaïb la nekk ni itam ci ndokkeel islam bépp ci ndokkeel murid yëpp ci ndokkeel njabootu Sëriñ Chouaïb bi yëpp te ñun ñëpp ci njabootu Sëriñ Chouaïb lañ bokk yàlla yokk koy leer yokk koy xéewal te yàlla taas ci barkeem Cheikh al Khadim kon ñi ngi ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko jaale ni mu ko waxee di ko ndokkeel ci weer wi di ziare bokk yi teg yëpp nag waa jumaa ji bu ñu ko tuddee daal di ko xet sëriñ Afia ak sëriñ Mahamadou Amin ak iliman yëpp Cheikh Abdoul Mamoun Bousso ñu teg nuyoo bi ak ziare bi ci loxo imam bi sëriñ Afia Bousso di ziare suñu ustaz Cheikh Alhaji Mbacke Jaxate ndax fii mooy daara ji moom dañuy wax nag li ñuy wax day nekk ala sabili bidaatuna ruddat ilayna al ustaz al karim bidaatukum ruddat ilaykum te wax ko rek la baykat boo waxoon rek qul lil muallimi wa fihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula fi moom daanaka suñu jéego yu njëkk fi lañ ko doon fartaatoo wala li ñu xam ko si néew ñu xam ko fi kon dañ koy ziare te ñaan yàlla wéral ko te guddal fanam te guddal suñu fan ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa di ziare nag mbokk yi teew yëpp góor ak jigéen nga wax ñi ñuy déglu ak ñi topp ci média yi ak fu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew rajo yi télévision yi yëpp rek internet bi di ziare ñëpp di leen bala ak leen bala ak tey sàkk ñoom ñaan kon li ñu sàkk ñu wax ko ci rek ci gàttal mooy murid mooy lan dëgg-dëgg ak ci lan la tasoo damay wax ni ki ñu xamal murid bi wala yéen ngay sonn di wër di raasaako ko dañuy dem ci li ki sos murid bi rek li ñu ci wax moo gën a wér lépp ndax moom mooy borom yi fii moo ko sos te li ma ciy wax li ci ëpp dama ko jëlee ci benn téere boo xam ne majmuwa bi Cheikh Abdoul Ahad Moroon nga xam ne ñàkk nañu bari ci yéen am nañ ko nga xam ne dafa bari yu ca nekk lool muy téere bu riche lool boo xam ne mën nañ koy def ay mémoire yu bari ak même ay thèse sax mën nañ ko def dafa traité yu bëree te Cheikh Abdoul Ahad moo ko bind dajale ko jox ko turandoom Cheikh Abdoul Ahad bu Cheikh Chouaïb bu bind ko loolu yëpp xam ngeen ko dama ko junj rek te jàll lu bëree bëri nekk nag lettre yu bëree waaye li ñu ju dañ ci am bu ñu jukki tey rek ndax Cheikh Abdoul sax leeral na ne lii ñu dajale teguñu ko ci lu ñu organisé ala nasaq bu dee xawfan min ad-dayaa laa ala nasaq bal kayfa ittafaq wa ala al-istifaa ala xasabil wujdaan wal ilfaa dañ koo dajale noonu rek waaye mën nañ cee jël lu bëree téere boobu nag fii alhamdu wa shukr wa sanaa bu ngeen di jàng yéen borom xam-xam yi académiciens yi xam nga da ngeen a tàmm bu ngeen di dellu ci téere ngeen am yu ngeen tudd pour leeral ko fi ngeen jëlee li ngeen di wax da ngeen tudd ci bind téere bi bind téere bi nu mu tudd bind édition bi xam nga téere bi mën nga ko móol dem jàng móolal ko kon da ngay tudd ci téere bi bind téere bi tudd édition bi tudd place bi ñu ko édité tudd date bi ñu ko édité date bi ñu ko móolee loolu lépp amul ci téere bi doo tudd page ba da nga tudd ko bind tudd téere bi tudd bi ñu ko édité ak nombre bi ak date bi ak place bi ak barab bi ñu ko édité waaye loolu lépp amul ci téere bàyyi rek li ko validé ba ñun ñëpp ñu gëm ne li ñuy wax lu wér la dafa wax ne tubiat bi idnin min al xalifa al Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdoul da ko validé rek yooyu yëpp duñu ko seet moom léegi li mu wax gëm nañ ko xam ne Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa ko wax ñaari Abdoul Ahad yi rek benn bu ko ci waxoon mu doy sëkk Cheikh Abdoul Ahad al Kabir moo ko tudd Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Cheikh bu Cheikh Chouaïb doy na sëkk mastar moom itam dat bi ñu ci tudd rek mooy bi mu koy bind ba mu àggee nee na daxwata yowmal arbia ñetteelu weer bi 1394 1394 la bi ñu ko bind ci la àgg waaye téere bi amul édition amul nombre d' édition amul date d' édition amul place bi ñu ko édité amul maanaam ki ko taalif sëñ Abdoul Ahad wax ne maa ko taalif day wax ne dañoo dajale lu bari ci lettre sëñ bi kon waxi sëñ bi la waaye amul date bu ñu ko bind amul date bu ñu ko taalifee amul date bu ñu ko édité maanaam bu ñu ko moolee loolu yëpp amul ci ak place bu ñu ko moolee waaye ñëpp xam ne ni Tuubaa lañu ko moolee loolu mën nañu koy xam ci dund bu ñu dund ak moom kon ndigalul Sëñ Abdoul Ahad lañ ko moolee kon lañ ca wax lépp gëm nañu dëgg la te dëgg la ndax kooku du làmbantu te du defantu dama mas di dabu daaxee ci am lu ma doon bind tudde woon ko les mouvements soufis au Sénégal
maanaam bëgguma ko traduire al xarakaati suufi sax ndax de xaraka day xaw a woyof ba ëpp maanaam yëngu-yëngu suufi yi ma tudd ko al munazamati suufi fi Sénégal am jàng bu ma ci doon def ca biir jàng ba ma gisoon ne pour ñu nekk ci mbooloo mu ñu tuddee ñiiti suufi lañ foog ñaari mbir am lu njëkk la mooy dañu nekk jullit donc mënoo nekk suufi te nekk ko jullit kooku ba daa xatan leeral nañ mënoo nekk jullit te amul sëriñ kon ñaari éléments yooyu moom dama lay ma tudd ko al unsurul mawdu' yi élément objectif ndax foog nga nekk jullit moom feeñ ko xam islam ak arkaan yëpp danañ ci dellu si foog nga am sëriñ door a mën nekk ab suufi sëriñ boobu nag am na nu mu war a mel lu ngeen di seq lu ngeen doxale ak na muy defee ci loolu moo tax ma doon xamle rek ci xamle boo jéem a xamle murid mooy lan maanaam gàttal ko rek pour ñu basé ci nag door a wéyal waxtaan wi dama daaxee ne murid daal mën ngaa wax ne kon mooy jullit ab murid ci sens bi ñuy waxi ab jullit bu nangu ni yàlla def sëñ Touba te jaayanteeg sëñ Touba mbaa ñu jaayanteel la ngir sëñ Touba mbaa nga jaayanteeg nit ngir sëñ Touba kon foog da ngay nekk jullit da ngay nangu ni yàlla def sëriñ Touba da ngay jaayante mbaa ñu jaayanteel la jaayante googu dama ci mas am xissa bu neex lool te xéewale ci Cheikh Saliou am lu ma ko doon wax booba ci bayit sëñ Fala yooyu ngeen di dégg baatu bu nu watiye bil irada lakum li koy ahda bi xarqi aada min baadi ma sharaytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni fal taqbaluha ya malatal kurama aw ya malatu karama laziltuma bayna al bara ya alama bi jaahi maxtumikum mufaddali xayr al awaxiri maan wal uwal ba bayti jeex salla alayhi rabbuna wa salama wa alihi wa sahbihi wa karima ba am lu ma ko ci wax ci gàttal mu ne ma yéen dañ leen a jébbaluwaale waaw foofu la bëggoon dañ leen a jébbaluwaale mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin kon nit ki mën naa jébbalu waaye mën nañ ko jébbaluwaale mooy jaayante rek moo lañ tudd jébbale kon moo tax ma ne kon nit ki da ngay nekk jullit jébbalu wala ñu jébbaluwaale la wala nga jébbalu ci koo xam ne sëñ bi tax nga ci jébbalu waaye murid gi moom mën a suy dindi sëñ bi kon loolu bu ñu jàppee boobu xamle murid ñu nangoon ko parce que murid gi moom dafa yaatu ba nu ne mën nañ ko xamle waaye loolu moom mën nañ ko ci ñàkk mooy de mënoo ñàkk nekk jullit mënoo ñàkk nekk am sëriñ mënoo ñàkk jaayante ndax bu dee feneen mën ngaa am sëriñ te doo ko jaayante murid gi nag foog nga jaayante moom ndax loolu ko borom murid gi indee waaw ba tey dëgg-dëgg murid ak fu mu basé fu mu tagawoo ak lu ci dugg dañuy delloo ci sëriñ bi rek téere bii ma la wax ne sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo ko mool da cee am benn document bu doy waar boo xam ne kenn ci gouverneur yi fi nekkoon moo ay laaj yu mu laaj sëñ bi xam nga tubaab dañoo doy waar ay seytaane lañ bu ngeen demee ci xëtum ñaar fukk ak juróom-ñeent yi ak fanweer ba da cee am benn ay questionnaire ay laaj yoo xam ne laaj yu gàtt la yoo xam ne tubaab benn kenn ci gouverneur yi moo ko laaj sëñ bi ama hamsasin tubaab bi nag leerul kan la am na ci gëstu am na ñu soxna Kayma Toma nga xam ne bokk na ci gouverneur yi mujj nekk Sénégal ndax ni ñu waxee ci lettre bi dañuy wax ne min amiri ndar mooy bu ñu ko waxee ñoom borom ndar lañ jublu te boobu ci wolof dañaan wax ñaari borom ndar dana am borom ndarum ndar ak borom ndarum Ndakaaru borom ndarum ndar boobu mooy gouverneur du Sénégal borom ndarum Ndakaaru mooy gouverneur de l'AOF parce que xam nga ne Sénégal moo doon capitale AOF boobu ci jamono yi système colonial boobu Sénégal amoon na gouverneur boppam mais mu amoon gouverneur itam bu l'AOF nga xam ne Afrique de l'Ouest occidentale française bépp moo ko yëlif kan la ci loolu lu ñu mën a gëstu la xam naa sëñ Fall ñoom ñuy gëstu ko di danañ gëstu loolu waaye li am solo rek mooy kenn ci ab gouverneur moo ko laaj sëñ Touba bu ngeen damay indi laaj yi bu ne indi tontu sëñ bi nga xam ne boo murid geeg fu mu ko teg ak fu mu basé woo fu mu jógee lépp lu ci leer te ci net lii sëñ bi ma jëlee ko ci téeréb sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu fukki laaj la ak juróom-ñett la ko laaju gàtt la yoo xam ne damay wax ne laaju policier la boo ko seet xam nga gouverneur yeeg ñooñu ñoom ñëpp ay policier lañu rek seen mission principale moo doon doyal France ak lu fi saxal France te lu yëngul ne dañuy defe ne mën naa yëngal France dinañ ko xeex muy sob looy naan day jëm a piège sëñ bi di ko posé question yoo xam ne bu ngeen ko dégloo ay laaj yu gàtt fukki laaj yu juróom-ñett waaye boo ko dégloo ba déglu tontu rek da ngay xam ne xamul kam doon waxal da ko njëkkee wax ne ko yoonu murid fan la sosoo ca tàmbali ba nga xam kon day mel ni koy laaj nit man kan la ci yoonu mu sosoo ca tàmbali ba kooku fu mu juddoo fan mooy barabam bu mu nekk ñen ñoo ko topp ñëkk topp lan la bëgg ki njëkk sos yoonu murid lan la bëgg ci réew mu la nekkoon fan la faatoo kon jàpp nañ ñi di ko sosoon taxal ko ba faatu ba nekk ba fan la faatoo ñan ñoo ñi des ci yoon woowu léegi te yoon wu gudd yàgg woowu nga xam ne kooku sos na ko parce que man ba léegi di leen laaj ñan ñoo ci des
ne ko kan moo njëkk a yeesal yoon wi ci Afrique de l'Ouest gi ñu nekk ba ne ko yoon wi fan la duggee ci Sénégal kon boobu mu ngi jàpp ne ba tey yoon wi kon lu jógee bitim réew la ñëw sëñ bi fan la jaar ba ñëw Sénégal ñi ci bokk fan lañ gën a bari ak ñi ci ànd fu ñu ko jëlee ci waa ji ki may waxal ki may laaj lan mooy histoire yoonu murid lan mooy taarixam ñen ñoo ko jiite léegi yow miy tontu lan mooy sa cosaan kañ nga dugg ci yoonu yow bi ak ñen ñoo jël yoonu ci yow ba noppi nag teg ci ab question piège boo xam moom la tëjee question boo xam ne day mel ne ndëgg sa tax la looy wax ci sa bopp ma axbaaruhu fi nafsihi nga xam ne lu léegi damay wax ne ay question la yoo xam ne question ay piège la mais dafa am napra policier day mel ne alkaati buy enquête da lay posé question gàtt ngay wax mu lay seetlu boo benn baat rek mën nga ko dugal sa bopp waaye booba nag xamul ki muy waxal fukki laaj ak juróom-ñett sëriñ bi tontu ko lam ko njëkk a tàmbalee mooy dafa njëkk a bind suratul ixlaas bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga xam ne mooy bu dañuy wax ne yàlla bu doon am carte d'identité loolu mooy carte d'identité te dañuy wax ne mooy sulusul quran boo ko jàngee rek bel nag jànga ñetteelu xaaju alquran mooy tawxid bi mu tiyaase nga xam ne bu ñuy wax tawxid dëgg suratul ixlaas moo ko wane yàlla kenn la jurul kenn juru ko mu càppa cóoli la kenn du mel ni moom kenn du melul ni moom daal tàmbali nag ne ko tontu yi sëñ baa ngi tontu léegi questionnaire bi ko tubaab bi posé ne ko bu delloo aju ci ku sos yoonu murid ne ko tariqa al muridiyya al imaanu bi tawxid wal islaamu bi fiqh wal ihsaanu bi tasawuf nga xam fa mu doon séntu ak fi ko sëñ bi tontoo ne ko da ngay gëm yàlla ci tawxid xam ngeen ko gëm yàlla gëm malaayika yi gëm dekki gëm qadr gëm siraat gëm baas nangam gëm qadr waaw wal islam bil fiqh islam da nga koy gëm ci fiqh islam ay shahada yi sawmu ramadan iqamatu salat ita zakat hajjul bayt liman istata ila sabila muy juróom ponk islam yooyu ngeen xam wal ihsanu bi tasawuf rafetal ci tasawuf nga xam ne boo xoolee sëñ baa ngi koy delloo ca hadisu jibril bu yàgg ba ngeen xamoon alayhi salatu wasalaam te Sidna Omar soloo ko xam ngeen ko ba waa ji ñëw mu ne yonte bi fa toog nañ ko fàttali rek ngir nga xam mooy base bi sëñ bi teg li muy wax lépp gannaaw bi nga xam fa mu ko delloo sori na yonte bi dafa toog ak gaa yu baax yi ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom benn waay ñëw ñu ne waa ji dafa ñëw solo yére yu weex nuruwul ne ko sonn la fëndut bu noppi ñëw ba sës i tànkam ci tànk yonte bi ne ko Muhammad xamal ma sama diine lan mooy islam lan mooy iman mu ne ko iman da ngay gëm yàlla gëm bis penc ba gëm dekki di ngeen ko xamee gëm ab dogal gëm seraat gëm àjjana gëm sawara gëm malaayka yi gëm téere yi mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko lan mooy islam mu ne ko mooy da ngay seede ne yàlla kenn la nga seede man mi yàlla ma yónni ngay julli di wax koor def aj boo ko makkee boo ko mënee ngay dem aj di génne asaka di dem makke boo ko mënee di woor weeru koor mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko lan mooy ihsaan ba tey waa ji mooy laaj Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ihsaan mooy ngay jaamu yàlla mel yaa ngi koy gis te boo ko gisul mu wër na la moom mi ngi lay gis mu ne ko wax nga dëgg daal di jóg dem jógee gaa yi jaaxle sallallahu alayhi wasallam ne ndax xam ngeen kii ñu ne ko ñun kay yow mi ki yàlla yónni dañoo jaaxle ndax ku toll ni yow mu ñëw ni mu la ñemee ñëw ba sës i tànkam see tànk da koy wax mu naan la di la laaj waxuma nag ngay wax mu naan la wax nga dëgg mu ne kii Jibril la dafa ñëw di leen xamal seen diine Jibril la dafa yor meloom nit waaye dafa ñëw dina xamal seen diine nga xam boo xoolee nit ñi niñ melalee ni baaj yi da nga xam lu meloom nit parce que boobu arab yi bu ñuy tukki dañuy war fas wala gëléem te arab yi dafa bëri poussière te boobu nit ñi bëriwul nga xam ne ci ëpp xamante nañ te mbooloo mi kenn xamu ko yéen ndax kenn xam na ko ci yéen mu ne ko déet kenn xamu ko de mu ne nag gis ngeen ko fëndul yére yu weex tàll la sol kenn xamu ko ci mbooloo mi te nurul ko sonn mu ne kii dafa yor meloom nit waaye Jibril dafa ñëwoon leen xamal seen diine foofee rek la sëñ bi delloo murid gi al iman wal islam wal ihsan dana ko baamu lu bëri bëri ci wax ci li ñëw kon foofu la ko teg ci iman ak islam waaye dem président al iman bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf da ngay rafetal teg ca tasawuf bu set wecc bu jëbi yàlla fu mu juddoo nag sos yoon yi fu mu juddoo mu ne ko képp ku judd ci réewu jullit ji rek fa mu juddoo foofu la foo mën a juddoo ci réewu jullit ji rek kooku foofu la juddoo foofu dat boobu la juddoo mu ne ko fa mu fu juddoo nag mu ne ko moom itam noonu ko saalik ku fi judd ci nit ku baax ci réewu jullit ji rek ci murid gi nga bokk mu ne ko ñen ñoo ko njëkk a topp nag mu ne ko almutaallimuna bil qiraa mooy ña ko xam dañoo xamoon te jàng ay borom xam-xam bu njëkk a topp nga xool piège ba mu ca jublu woon jàpp ne rek falax yoo xam ne gars yi xamul fu ñu jëm wala ñu xamul kii ñoo ci dugg mais mu ne ko nag ñeeg jàng te xam ñoom ñoo ko njëkk a topp mu ne ko lu mu bëgg yoon mu ne ko bëgg jëmmi yàlla
murid jëm yàlla rek la bëgg wa maqsadu fa wajhullahi ta'ala al-karim mu ne ko yenn réew la nekkoon di wër ci sos yoon wi mu ne ko daal kooku daal mi ngi doon wër ci biir réewi jullit yi kuy wër ci jullit foo mën nekk di wër ci réewi jullit rek ci murid nga mu ne ko fu mu faatoo mu ne ko kilifa yu baax yi fu ñu faatoo ci réewi jullit yi rek foofu la kooku la faatoo fu waaye baaxee rek ci réewi jullit foo nekk rek kilifa yi nga bokk mu ne ko ñu des ci yoon woowu léegi dëgg-dëgg nag yoonu murid dëgg-dëgg ñu ci des mu ne ko albaqun en tariqa xadima humul mu'minuna al muslimuna al muhsinun haythu kaanu nga xam delloo na ko ci ñetti mustalax yooyu ñu waxoon iman al islam wal ihsan mu ne ko ak fi mën a nekk rek ñoo des ci yoon wi mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest dama lay wax ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jili wa Cheikh Abul Hasan Chazali wa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu alayhi ridwanullahi taala Cheikh Abdul Qadir Jilani ak tariqa Qadiri la bëgg a wax ak tariqa Chadiliya ak tariqa Tijaniya ne ñoo ko dekkal fii ci Afrique de l'Ouest xam na li ñu jul mooy ñoom ak seen ñi leen topp ndax ñoom personnellement nekkuñu ñu fi Afrique de l'Ouest mais seen i muqaddim yi nag mooy ay cheikh yi fi nekk ñoo koy dekkal beneen laaj ba mu ne ko kañ la dugg ci réew mi yoon wi te kañ la dugg ci réew mi mu ne ko dugg na fi jaar ci cheikh si mu nga xam ne sëriñ si nga xam ne dañoo àggoon ci yàlla tey àggale ci yàlla ak fi mën a nekk rek ñoo ko wommat ba indi ko fi kuy àgg ci yàlla tey àggale ci yàlla te dib sëriñ ñoo ko fi indi loolu mooy tontu fukkeelu laaj bi fukkeel benn mu ne ko fan la nga xam ne ñoom ñoo fa gën a bari mu ne ko daal li ma la mën a wax daal mooy fii ñu toll amul fenn ci réew yi foo xam ne ñi des ci yoonu dëgg-dëgg yi bari nañ fa amul mu ne ko ñan ñoo ko njëkk jël ci yow ak ci gaa yooyu ñan ñoo ko njëkk jël ci ñoom mu ne ko ña nga xam ne dañoo bëgg yàlla kilifa yu baax yi bëgg yàlla ak nit ñu baax ñi bëgg yàlla ca yemono yonante ba fi muy waxee ak yow ku ma sa bëgg yàlla te baax te sellal rek mën ngaa wax ne ci yoon nga bokk mu ne ko lan mooy histoire am lan mooy histoire am mu ne ko histoire am daal mooy ma nga tàmbale ca gaddaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi may wax ak yow ca gaddaayu yonante bi ba fi may wax ak yow ila Hamshasin donc 1345 waaw mu ngoog mu ne ko fa minal hijra nabawiyya ila Hamshasin mu ne ko ñu ko jiite léegi nag yoon yi ñu ko jiite mu ne ko ñu wér dëgg-dëgg mu ne ko daal li ma la war a xam mooy ñu wér ñu ko jiite de amatu fi léegi nag foofu sëñ bi defal lu néew xam nga fukki laaj ak juróom-ñett la ko laaj waaye bi sëñ bi laajee fukki ak juróom-ñett ci da ko dëxal ci benn tontu wax ca lu doy waar nag lu doy waar mooy li may wax ne sëriñ bi doxalinam day tàmbalee ci loo xam ne da ko bokk ak ñëpp bu noppee nag dem ci li ko yàlla jagleel moo taxoon bi may xamle ma ne leen ba ma koy jéem a xamle ma ne da ngay nekk jullit bu noppi gëm ni yàlla fi yàlla teg sëñ Tuubaa ndax am na fu yàlla teg fa xam ne kenn fekk ko fa te moo koy waxal boppam. mu ne ko nag kilifa yi nag fii ma lay wax ak yow man maa wax ne ki génn kilifa desutu fi kuy leeral ak bu dëggal dëgg desutu fi mu ñëw nag léegi ne ko cosaanu kii lay tontu nag fa usuluhu mu'minuuna muslimuuna muhsinuun nga xam ba tey fa mu koy delloo rek ñu gëm yàlla nekk ay jullit di rafetal di ko teg ko ci tasawuf mu ne ko kañ la dugg yow mi tontu kañ nga dugg ci yoon wi maanaam yow Sëñ Tuubaa kañ nga dugg ci yoonu murid yi mu ne ko dugg na ca ba nga xamee ne moom dafa nekkoon di yaakaar am gaa yu fi nekkoon mu yaakaar ne kat ñu dëggal lañ gaa yu ñu fi nekkoon ci kaw mu yaakaar ne ñu dëggal lañ mu dem ba mu yàgg mu leer ko ne mbir mi demeewut noona fa ghayyabahu llahu ila al bahr yàlla yóbbu ko ci géej gi nga xam ne comme mi ngi tàmbali taxsis bi yàlla yóbbu ko ci géej gi mu ñetti wirdu yooyu mu tudd muy wirdu Tijaani wal Qaadiri wa Shaadili mu jot ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi duna wasita bi la wasita da ko jot ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu ne bi sababi kasrati xidmatihi lahu nga xam darajatul xidma boobu te day ñëw di meneen mbir lu garaaw nag topp ci rek ba tey sëñ bay bind de mu daal ne rek yàlla def nag jël alquran ak islam dégg ko Sëriñ Tuubaa wallaahu alaa maa naquulu wakiil dama lay wax ne kon dañu tàmbalee ci li nga xam ne da ko bokk ak ñëpp ci zaahir waaye léegi dem ma ci yàgg nag mu xamle boppam nag nazaani minal waral baaqil yooyu may wax nazaani minal waral baaqil xadim allamahum bi annani al abdul xadim radiyallahu taala anhu ndax islam beeg ihsaan beeg islam bi yooyu moom ñëpp ko bokk ci zaahir def nañ ko li kenn deful waaye nag bu nee ba nekk xadim dem ba nekk yàlla di jël alxuraan ak islam di ko dénk loolu beneen mbir la bu noppi ni wallaahu alaa maa naquulu wakiil waxuma waxi daanukat waxuma waxi xaal waxuma shataha li may wax lu leer la yàlla laa koy seddeel gis nga sëñ bi day tàmbalee ci lu simple di gën a jëm la gën a ko li gën a kéemaane day tàmbalee ci li mu bokk ak ñëpp
di jëm ca la ko yàlla dox moom rek. mu dem ba foofu ci boppam nag muy xamle boppam ci mbindam moo xam ne moom ci bopp mooy xamle boppam moom itam noonu la ci def nga xam lii mbindum sëriñ bi la ñàkk ñu bari ci yéen am nañ ko waaye boo ko seetloo dama ci bëgg a wax ci rek ci démarche bi ci doxalin bi mooy day tàmbalee ci li mbokk ak ñëpp daal di nag daal di àgg ci li ko yàlla jagale moom nag waaw ndax bu fekkee ne dafa wax ci kayit wi ne mi ngi xam ne képp koo xam ne xamoon mbirum ki bind araf yi képp ku xamoon mbiram maa ngi lay nuyu bi nga yeyool gannaaw ko ma di la xamal ne ki bind araf yi musul tooñ yàlla musul tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musul jëmale ci kenn ak neen ci dara gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma ànd xelam ak léegi tey nag dafa bëgg leeral mbir moo xam ne dafa bëgg mu leer naññ bu fu jógee wax lam dootu am loolu moo di nga xam ba tey mi ngi tàmbali ci li mbokk ñëpp yàlla mooy sama buur loolu moo ñëpp ko bokkaar rabbi wa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent mooy sama moo lañu yónni ci man alquran mooy sama tegtal dalili wa hudaya wal islaamu diini islam mooy sama diine wal kaabatu qiblati xibla mooy sama xibla wallaahu ala loolu moom moo ko ñun dong yëpp ci saahir ñoo ko bokk bu ñu julli makka la ñu jublu ñoo bokk gëm alquran ñoo bokk gëm yonent yi moo bokk gëm loolu yàlla sedd ko mu jógee fa nag léegi dem ci li ko yàlla defal moom allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk nuyoo julleem gu tedd googu muy def nga xam ne mooy pekkam mooy ajjanaam mooy léppam mooy wasilaam ab sëriñam bu muy jaar pour àgg ci yàlla daal ci teg ay bayit yoo xam ne da koo génne nag ñuy wax pelmel da ko génne ci xasida yu bari yu bokkul daal ne tallal sama loxo jëmale ko ci keneen ku dul yàlla di ko jaarale ci barke bi yonante bi su ma ko defee day mel ne loolu damay gàllankoor far waaw mënuma sàkku ci lenn loolu ci yàlla laa koy sàkku di ko jaar ci barke bi yonante bi su ma ko defee ci leneen rek loolu damay gàllankoor far te yàlla aar na ma ci lu ma bëggul te kan dara du ma gàllankoor ma du yëdi li gayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari watanu bi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib dal ne yàlla jox na ma xéewal yoo xam ne ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam sama wasila yu tooy xépp la yu neex la yu dul jeex la dal ne Muhammad mooy sama wasila mooy sama sëriñ mooy sama wéetuwaay moo may fegal noon yi moo may fegal aw lor moo may fegal njaqare moo may fegal coono sama daraja nag man kaw ni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sama daraja mooy dama nekk di jaamu yàlla di liggéeyal di jaamu yàlla bay doomi doomi abdullah bi lu may laaj nag ci yàlla laa koy laaj di ko jaar ci yonante bi ak saxaaba yu mu tedd yi daal nag ba tey xam nga loolu moom ak ñaan la taxawaay la tolluwaay la waaye li ci toppat nag mooy gën a doy waar mu ne ahlu badar ay nga xam ay gaynde lañ ñooy nekk sama kanam ku ma jéem a jëm ci man baa nga jéem a lu noona ñooy sàkk ci yow pexe doo ko fekk yow ahlu badar beneen mbir la ndax am na ñaar bu ko sa laaj ne ko ahlu badar yi ngay war faral di tudd ñan la saxaaba yi doon xeex la mu ne ko déet saxaaba yi fàtt nañ bu yàgg ña nga bar sax mu ne malaayika yi laaj jublu mu ne ko ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la bokk mu ne ko mooy seen jiit lu ba tey nag xam nga tolluwaay la boo xam ne kenn mësu dégg li wax lu ni mel ahlu badar yi malaayika yi ñi ngi fi nekk di ànd ak man fu mu jëm ku jël lu dul man jëme ci noonu ku jël lu dul jëme ci man ñoo lay fagaagal kooku beneen mbir la te wax ne ay malaayika lañ ak ku añaan képp ku jublu ci man te tuubuloo bëgg maa lor mbaa nga bëgg lu ñaaw jëm ci man da ngay sànku alko ba faaw yàlla moo ma ba tey mi ngi sant yàlla moo ma nooyalal xolu bindee fii ku mel neneen nag yàlla da ko jëme ci keneen waaye du ko jëme ci man ba tey muy doy waar ahlu badar ñu doy waar mu tege ci te ne su ma bindee man arshul maliki day yëngu ida katabtu ihtaza arshul maliki wa ihtaza bi tasbihi kullu maliki malaayika yaag ñëpp dañuy rëng-rëngi loolu doy waar la lu doy waar la dellu ci ne bind naa ay mbind yoo xam ne day daw diggante arsh ak kursi yi te day far ak sikki sàkka dama yàgg mooy daal li gën a gàtt daal yàlla daal jox na ma ci barke bi yonante bi loo xam ne ku jege du ko xam ku sore du ko xam madali allahu bi xurmati nabi maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi muy lu doy waar nga xam ne texte bi rek boo ko doon jàng mën nga ci jële yu baree ndax bi daa boo wax ne ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadhihi al-huruf salaamun laa'iqun bihi amma ba'd
fa in katiba hadihi alxuruf lam yadlim allaha tabaraka wa taala wa lam yadlim rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi awni allahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam batilan mundu aqil fal yawm yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu shakk. loolu mooy lan allahu tabaraka wa taala rabbi wa sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli wa wasilati ilallahi tabaraka wa taala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islaamu diini wal kaabatu qiblati wallahu ala ma naqulu wakil. daal nag allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk. daal ki teg baytu yooyu nga xam ne nag day mel ne ki la ko tënkee signé ko mbir mi. mat bi yadi li gayri rabbi bi nabi man qaadani fi safari wa tanubi xayrulatun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib madda wasilati ilayya rutaba minhu janiyan wa aduwi qartaba muhammadun wasilati wa junnati an il aadi wal ada wa jannati darajati kawni abdullahi loolu mooy seede xadima abdihi ibni abdillahi ila ilahi llahi wa rasuli maa sihaabihi amil tusuli man amani bi ma yasu aw yadur wa lam yatub fataka zu kadin wadur. nga xam ne boo xoolee da nga xam ne ci bayt yi ci xasida yu bëri yu bokkul lu ko jëlee la yenil xuluba rabbul alamin wa li siwa durri yasuuqu man yamin ida katu tahza arshul maliki. damay wax rek foofu dafa am sew sew bu ci nekk boo xam ne ñu su ko wax arash maanaam widdul maanaam ida katu arshul maliki arash maanaam du fa neenul daa am na lu ci nekk xam naa loolu lay bañ a tudd waaw ida katu tahza arshul maliki wa tahza bi tasbihi kullu maliki. dégg nga suñ fàll yoo bëgg a wax zintu makatiba taduru bayna al arsh wal kursi yi tam xol may na li ma bind day jëmbeelu diggante arsh ak kursi yi muy lu doy waar fi mu ko signé rek moo ci gën a jaxal li ngeen dama ba ngeen xam ne li may wax li muy rëy rëy ma dali allahu bi xurmati nabi maa laa yaraahu aqrabun aw ajdabi. loolu moom mooy njombaxta la wax bi li ma yàlla jox ci barke bi yonante bi li ma yàlla jox ci barke bi yonante bi ku jege du ko xam ku sore du ko xam radiyallahu anhu. kon daal di subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alhamdulillahi rabbil aalamiin muy lu doy waar nga xam ne toujours dafay jóge ci li mbokk ak ñëpp dem ci loo xam ne moo cay wéet waaw radiyallahu anhu. kon moom xam ne boppam fii kon xam ne leen ci li ko yàlla may xam leen ne fi mu nekk xam leen ne bokkut ak kenn. al muridu sadiq ñu dem ci kon sëñ Fallou ndax damay toppandoo sëñ bi ndax sëriñ bi fukki question juróom-ñett lañ ko posé mu tontu fukki ak juróom-benn dëxëñ ñettee ci des man tam su may tontu dama dëxëñ ñettee ci des waaw. mais damay ñëw ci xaqiqatul murid yi xaqiqatul murid itam dëgg-dëgg murid moom dafay yomb sëriñ bi moom murid ni mu ko waxee rek waaw ndax sëriñ moom nee naa leen moom kenn dégg nañ fii Cheikh Abdoulaye sax mu wax ne sëriñ bi moo tax ñuy wax murid koo xam ne boo amutoon kenn du wax murid kon bu ñuy wax murid yaa tax moom mi tax ñuy wax murid nag lii la wax ci murid sadiq kon jërul ñuy wutu sore moo ne jàngeen ko ba tey ci xasida yi ne melo yu murid dëgg-dëgg daal ñeent rek la da ngay dëggal ci bëgg sab sëriñ da ngay jëfe ndigalam saa bu ndimbali génn rek jëfe ko te bu ca am dara looy gaaral sëñ bi wax na ko waaye déedéet sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi haythu warad wa tarku l-i'tiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw wa ma huwa salabu l-ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al-muridina fa yudrika thuqa. donc kon ñeenti melo yi rek da ngay dëggal da ngay topp sa digalu sëriñ te doo ca gaaral dara ba noppi amatoo looy tànn da ngay yem ci loo xam ne tàmbalee ci moom yem ci moom. mu ne nag fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al-muridina fa yudrika thuqa kenn ku nekk da ngay seet sa bopp nag ndax ci nga bokkam déet. kon bi ma formule istibaad ngay def rek dëgg gi ndax dëggal nga yàlla sa digg su sëriñ ba mën a wax ne murid sadiq nga ndax ndigalu sëriñ bi doo ci am looy tikk sàkk lu mu wax rek nga def ko sëriñ bi wax na ko waaye sëriñ bi wax na ko waaye boo demee déedéet amul waaye sëriñ bi kii lu mu xas wax waaye amul waaye da ak condition mu nekk sëriñ bu mat sëriñ te sëriñ bi dana ko indi du caa génn ku jóg rek dem sëriñ laa sëriñ la ni nga xam ne du caa génn ku jóg ne murid laa rek murid la murid sadiq la déedéet lépp sëriñ bi dana ko leeral kon te it ndigal li bu jógee amoo loo ci gaaral su ko waxee woon nii de wala sëñ bi dafa lii sëñ bi day lii déedéet ak it amuloo ci tànn itam bu ko waxee woon nangam bu ma sasoon nangam bu ma defoon nangam bu déedéet lu sëñ bi wax rek ndax wax na ne sëñ bi tax muy wax sëñ boo xam ne yàlla koy digal sëñ bi dañ ci waxee sëñ bi mooy nag al murid mooy koo xam ne doo bëgg dara lu dul yàlla al muridu laa man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay mu ne boo nekkee murid dëgg da ngay am ak bëgg-bëgg
da ngay am ak iraada waaye du tax nga bëgg dara lu yàlla su boobaa nag nga xam ne kii am murid la waaye fekk yaa ngi am loo bëgg rek day mel ne mbir ma destin kon sëñ Fallou lii day yomb bu ñu waxee kii murid saadix ni ko sëñ Tuubaa waxee ku nekkul ku melo yooyu dajewul ci yow rek nga xam sa bopp day daal yomb lool dëggu gi bëgg sëriñ bi ngay bëgg jëfe ay ndigalam doo am loo cay gaaral ak loo cay wax waaye ak it doo am looy tànn fu la sëriñ bi jaarale nga jaar fa waaye nag ak condition mu nekk sëriñ motum sëriñ kon loolu mooy critère wala maa yi nga xam ne moom la sëriñ bi dugal léegi nag bu nit jógee nag ne man murid saadiq laa ci gàttal ndax ko waxtu waa ngi jege ba tey bu jógee ne murid saadiq laa dafa mel ne comme damay wax ne ñaari mbir mën na ko waral imma yéen a ju rafet gis martaba bi nga xeemeem ko xamul ne waaye xeemeem nga ko rek man murid saadiq laa dama ko xeemeem rek bëgg ko nekk loolu mën na ko nekk booba nag xañ na dara nekku ci ndax da nga ko xeemeem bëgg nga ko xañ na àgg ci àggoo ci gis soo loolu yow da nga ko xeemeem rek xam ne lu baax la ngay ñaan àgg ca ndax xam nañ fi kilifa gu baax koo xam ne daal wax sëriñ bi bu ko sëriñ bi ne loo bëgg mu ne ko mel ni yow rek waaw boobu ne ko loola faat na am lu ko ci teg xam ngeen ko du ma tudd kenn waaye xam ngeen li ma bëgg a wax kon nit ki mën naa bëgg tudde bopp murid saadiq ngir yéene ju rafet husnul niyya ndax gis martaba bi mu xeemeem ko nit ki mën na ko bëgg itam ngir bëgg àdduna bëgg àdduna tu lay am jóg rek dégg muy daraja yoo xam ne wala martaba boo xam ne rëy na nga yaakaar ko nga bëgg àdduna bëgg loo ci jëfal ba koy utiliser tax nga ne murid saadiq la waaye yombiwut noonu ndax wala ko nit a nekk dafa am fu mu daan jaaree ay tarbiya ay tazkiya ay tasfiya ay tahliya ay tarqiya yooyu nga xam ne dañ daan jaar ñu wulli la dañ koy wulli ko ab der dañ ko jëlee bu ñu ko feesee yéen kenn ñoo jariñoo ko dañ koy wulli yóbbu ko ci laxunde yi fu ne ñu daane ko ci weer ko tapp ko ba door ko mool ñu mën ko jariñoo waaye doo jël ab der rek nga dala jël ne leer ko ñu julli du sotti foog ñu am fu ñu ko jaarale nafs bi ci bopp nañ koy tàggat nafsul amarati bi suu an nafsul lawama an nafsul mutmainna an nafsul radiya an nafsul murdiya yooyu yëpp dañ ci daan jaar muy ay étape ay marahil yoo xam ne nit ki da cay jaar ñu jaarale ko ci ba mu door xëy ne murid saadiq la waaye doo tëb rek ne moom laa nekk te itam dañ ne sëñ bi am na ko ma sax ne ko kii di sama taalibe la gërëm naa ko mu ne ko yow nag ku la gërëm ko yow ku la gërëm kon nag taxamus li may wax taxamus martaba loolu ak bëgg àdduna lay doon su fekkee ne tafsir bu njëkk bu ma wax moom la nga xam ne da nga ko xemmeem bëgg koo nekk loolu dama yaakaar ne wàññiwul dara te booba da nga góorgóorlu par nekk ko loo xam ne wala nga dégg ne dana ko tax am nga góorgóorlu ca waaye bu fekkee ne da nga ko def ngir bëgg àdduna nag kooku bëgg àdduna moom kooku da ngay nax sa bopp waaw da ngay nax dama koy wax ne fii sëriñ bi bu njëkk bala ngaa àgg ci maratib yooyu da nga am foo jaar ñu tàggat la ngay wéet loolu lañ xamoon ci suuf yi bu njëkk dañuy isolé wu nekk ci xunt yi nekk ci kaw doj yi nekk ci garab yi duñu liggéey duñu jëgg duñu def dara ndax di wér daka ñaan ak jàng alxuraan sëñ bi day wax ne nga boole loolu lépp nag mu boole ci nag indi la xasida yoo xam ne day defarte doo àgg ci loolu tawassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu rabbaka agna kama agna kon mbindam yi day àggal nit ci yàlla mën naa am fa nga xam ne taqlid yi fa daan jaar bu njëkk sëriñ bi dafa taxañ loola damay wax ne sëriñ bi dafay istisna sëriñ bi exception la maanaam day coobare yàlla joo xam ne fa ñi daan jaar ak fi ñu jaar du bokkul tawaytu tariqal qawmi waxtam ti daax yi wax na foofu ne mu ko waxee nga xam ne matx boobu muy wax sallallahu alayhi wa sallam di ci def révolution gu doy waar ndax bu njëkk matx dañ ko daan def li takassub wala ngay matx ngir ñaan wala moom mais matx yi da koy def jaamu yàlla inni bi matxi aayantu ribhi donc damay wax ne boo doon gam-gamle diggante martabatu murid sadiq ak ci yeneen maratib yi am ci institution yi ci àdduna rek mbirum àdduna yi xew rek moo xam armée bi la wala ci civil bi la wala yooyu rek mënoo tëb rek tey ne man colonel la yaa institution militaire boo xam ne dañ ko organiser mu am ay règlement am fu muy jaar nga am foo jaar ñu war la tàggat nga jàng ko donc ba àgg ca commandant capitaine xaw ma lan nangam comme leen naa ko ba nekk colonel mais du mënoo tëb rek ne colonel la soo ko defee siiwal ko mu dëgg ci yow man am na fu la jaarale wala nga tëb ne général la tey wala ma tëb ne commandant la déedéet dafa am foo jaar damay wax ne ci leeral li ma bëgg a wax rek damay wax ne Sénégal li Ibnu Khaldun dafa am lu muy wax ne nadariyatul ghalaba day wax ne al maghlub mula'un fi taqlid al ghalib maanaam nit ki dafa am tendance roy kilifaam ki nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi nit ñi dañuy am bëgg-bëgg di ko roy ba ngay wax ne Sénégal boo gisee ci titre yi bu njëkk am na jamono agrégé moo xewoon kooku dafa agrégé grammaire kooku dafa agrégé médecine agrégé ndax booba jëwriñ dafa nekkoon xëy na dafa agrégé woon ñuy dem ba mu yàgg administrateur civil xew administrateur civil principal de classe exceptionnelle nangam yooyu xew
ay tolluwaay la woon. ñuy dem ba mu yàgg avocat xew ak professeur d'économie wala de droit avocat ñu dem ba mu yàgg yooyu soo jàll ñu dem ba mu yàgg ingénieur géologien xew ingénieur géologien la nangam yooyu xew xam nga li mu bëgg a wax. ñu dem ba mu yàgg nag léegi inspecteur des impôts yi xew inspecteur des impôts de classe exceptionnelle inspecteur du trésor inspecteur du plan waaw yëf yi mel noonu damay wax ne même ci bopp yi sax ni ñu koy defaree boo ko seetloo loolu da ci am dafa am ay jamono dañu naan à la brosse di diw kawar yi di ko peñe di kii nangam dem ba mu yàgg nel xew nel de sax daal ba mu yàgg sax kii jëkk xew bàyyi kawar gi mu weex parce que njaatige loolu defoon ñu dem ba mu yàgg nel xew ñu dem ba mu yàgg mbaxane yi Mohamed V yi xew moom la ñuy wax kalo ñu dem ba mu yàgg léegi mbaxane yi ñi lema xew pexe amul ndax njaati kii bi loolu lay def moo tax ñu ko ciy roy donc li bëgg wax rek nazariyatul ghalaba loolu dafay feeñ ci mbir yu mel nii su fekkee ne murid saadax loolu la ci dugal mën naa baax ci wet googu mais bu la ci dugg àdduna bëgg àdduna dugalee rek musiba la murid bi nag pour mu yéeg ca fa muy war a jëm dafa war a jaar ci loxob sëriñ waxoon naa ne sëriñ mënu ca ñàkk dafa war a jaar ci loxo sëriñ boo xam ne moo koy tataga moo koy tette di ko wan fi muy jaar bu njëkk sëriñ bi wan na wax na sëriñ boobu nu muy mel nga xam ne defe naa mas nañ cee waxtaan ci xasitu xoqa nga xam ne wax ne sëriñ bi daanaka day mel ne booba ci njàngale mu rëy mi boppam la doon melal waaye da koo indi ci taswir ne gaa yu baax yi nii lañ meloon waaw wax ne gaa yu baax ya dañ daan ami daraja yu kowe te dañ daan fegal am murit lu koy sànq képp ci gaa yu baax yi sëriñ la borom xam-xam la ku ragal yàlla la day yaraate ci ay azkar ak ay xaalaat te dañu nekkoon expert ci feebari xol yi loo am solo sëriñ dëgg da ngay nekk expert ci feebaru xol nga xam ne lépp lu nar a gàllankoor nit mbaa lu ko nar a indi taxe di dañ koy faral fagal kenn ku nekk ñoom nit ku yiw la dafa ragal yàlla dafa jub dafa tabe fu mu dox fu mu nekk rek ma ngay jàllale ay ndénkaan ak i leeral ak i laaye biir lépp loo xam ne mooy xuduud nafs moo nekk ciru bakkan parce que bakkan day gàllankoor wax nañ fi am na nafsul allawaama nafsul amara bi suu nafs boobu la ñuy tàggat boobu ñu àgg ci nafsul al mardiya nafsul mutmainna nafsul radiya loolu lépp ay étape la ay tolluwaay la yoo xam ne dañ ci daan jaarale dikki mu ne nag kilifa yu baax yooyu nag dañoo seen ragal yàlla ci la ñuy jaar di faral ciru bakkan ci nit ki kenn ku nekk ñoom da doon borom xam-xam boo xam ne da nga am xam-xam yu sew yu xóot yoon yàlla dañ ko daan leeral mu leer naññ ci kanam ñëpp rek dañuy jël xolul nit raxas ko mel ni di raxase xol xaj ko li Cheikh Fallou Mbacké dara wax dëgg yàlla ne li ñu fi indi mooy xaje ak xajoo rek nit ki da ngay ñëw la nga tax lañ koy ñu xaj la maanaam raxas la fóot la ba nga set ñu xajoo la nag noo am loo bari ba nga mu xajoo la nga nekk ba say ba nga moom loolu mooy ittisaaw sa dara wala yaatu dënn wala tasaamox yoo xam ne waxtaane woon nañ ko fii noo mën a mel rek ñu xajoo la defar la mu ne ñooña kenn du toog ak ñoom bu yàgg nga jotaay ba soof la ndax boo toog ak ñoom dañ lay yokk ay taxe dañ lay yokk ay daraja lii ba tey ci téere si Abdou Lahad la jógee xasida gi di ngeen ko ba tàyyi ne ko sëñ bi tekkee wa kullu min jumlati sadati zurataben yakfil murida maridan da riwayati kullu min qawmi cheikhun alimun wari'un minhum murabbin minhum murabbin bi adkarin wa xalaati minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil isharati ay junji ak i wax ak i xoole ak i def lii wax lii ñu ko daan def kullun xabirun bi adwaa'il xulubi ma an yakfil muridina anwaa shaqawaati lépp loo xam ne indi texee di rek dañ la koy dàqal képp ku nekk ñoom kullun karimun taqiyun dafa nekk ñoom dafa tedd ragal yàlla jub tabe kullun karimun taqiyun zuhidan wa saxan yumdul man an nasihata fi kulli albariyati yamxu bi taqwan xuduudan nafsi jumlatiha ragal yàlla gi la ñuy dindee cërub bakkan ci nit yaayolu man min al mawla saniyaati yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati yamxu an al qalbi raynan qad yudannisuhu maxwa al mugassili an thawbi najasaati ulaika al qawm mu ne gaa yooyu daal moom laa yusqa jalisuhuma kenn du am malal seen toogaay waaw lu tax yuksibuna al muridina saadaati ñoom de ndax murid bu toogal ñoom dañ lay yokk di la yéegi di la jëme kaw kon loolu mooy gaa yi bi nga xam ne sëriñ bi yéege ci yàlla bi defee rek noonu la war a mel kon noonu la tarbiya bi ma doon dem noonu la tarqee bi doon demee sëñ bi waxat feneen lu doy waar ci ab sëriñ nga xam ne bu caagee bu dee sëriñ rek ku jóg nekk ko waaw
bu jàggee ne am murit tam ku jóg nekk ko ndax dégg ngeen murit la mu ca wax ñeenti melo yi sëriñ nag fii da ciy wax loo xam ne moo gën a doyati waar nag moom nga xam ne moom tam ci mbindum sëriñ bi lay ko jógee page ñaareelu xët mi ci majmua Cheikh Abdoulaye boobu muy tudd dafa wax ne maa ngi lay xamal ne dafa mel ne booba am ku muy tontu da ko tam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon dafa mel ne ko am lettre bu muy tontu nit te xam nga ñoom seen temps seenum jàngale la ngeen di jàng ci usul rek dañuy wax al ibra bi umumi lafz la bi xususi sabab buñ bindee wax jàggeenu contexte ba tax mu wax ko de ci wala mais wax ji day walaabal ba toujours bu continuer day mel ne alxuraan xam ngeen ne aaya bu ci nekk wala moo aaya bu ci nekk am na sababu nuzul mais teewul bu loola jàllee itam aaya ba day walaabal ndax charia day am porté am day am ci ñëpp lu jëm waaw moo tax ñu naan al ibra bi umumi lafz la bi xususi sabab am na sabab bu tax mu wàcc waaye teewul bu fa jógee acte ba day daw ci ñëpp lii itam ab lettre la bu mu bind kenn waaye li mu ci wax day walaabal toujours da caa wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu gannaaw loolu dama la bëgg a xamal ne murid sadiq te sëñ baa ngi ciy dellu si bu fekkee ne dafa bëgg jariñu ci sëriñam day yaakaar ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak yàlla sëriñ bi dafay nekk lu nekk digganteem ak yàlla muy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem daal di gëm nag ne sëriñ bi lu mu ko digal ci ndigalu yàlla na koy def lu mu ko tere itam ci ndigalu yàlla na ko tere lu ko digal dara ci lu ndigalu yàlla du ko tere dara ci lu ndigalu yàlla képp koo xam nag li nga gëm na nga xam ne njëriñ yépp da nga ko yor àddina ak àllaaxira waaye sëriñ boo xam ne nag ko lu muy wàllu taalibe bi day war gëm sëriñ bi xam ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak yàlla lu mu ko digal yàlla ko digal lu mu ko tere yàlla ndax sëriñ bi li sëriñ Saliou Mbacké waxoon rek yoonu murid du yoonu maa ngi dem fekk ma fa du yoonu bu subaa nga demal jiitu ma mu ñëw de nañ ànd dem la dañ ànd dem te ànd gi nag ndigalu yàlla lay teg ak ndigalu ak tere yàlla rek al imtisal bi topp ndigal li bàyyi tere yi ñu li Cheikh Mourtada daan tënke de góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi waaw képp mu ngi loolu mu ne ko nag mu ne képp koo xam ne li nga gëm nga ne sëriñ bu la digalee yàlla la ko digal bu la tere yàlla la ko digal ndax digal yàlla la lay waxaat rek ak tere yàlla képp koo xam ne gëm nga ko nii nag da nga am njëriñu àddina ak alaxira waaye sëriñ boo xam ne da ngay digle mbaa ngay tere ci sa bànneexu bakkan amoo ci ndigalu yàlla amoo ci ndigalu yàlla te sa bakkan ngay topp rek da ngay réer li fa dallun mudall loolu defe naa leer nañ mu ne ci loolu nag laa waxee woon ne wa wajaba taat war na topp ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci laa abi li ma bëgg ñi nga xam ne ñoo jiite diina ji tey ñu mat ñi nga xam ne duñ gis dara ci ñoom lu dul rafet waaw muy texte bu day waar waaw ama ba'd fa inna al murid as-sadiq idha arada al-intifaa ya'taqid fi shaykhihi annahu wasita baynahu wa bayna rabbihi wa yamtathilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqin bi anna shaykhahu la ya'muruhu bi shay'in illa bi idhni llahi tabaraka wa ta'ala wa annahu la yanhahu an shay'in illa bi idhni llahi tabaraka wa ta'ala wa man kanat aqidatuhu hakadha fa innahu yahtawi al-fawaa'ida fi ad-dunya wal akhirah wa kullu shaykhin ya'muru wa yanha bi ghayri idhnin min allahi tabaraka wa ta'ala wa min rasulihi alayhi salatu wa salam wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudill def naa leer nañ leer laaj ci murid sadiq bi ki ne murid ak murid leer laaj ci ki ne ab sëriñ la moo tax mu ne nit ñi nga xam ne dañuy topp yonante bi di seet mbooram di ko rafetal yonante boobu nga xam ne moo ma jox li ma bëgg mooy ñii kilifay diine yi nga xam ne dañoo mat te duñ gis ñoom dara lu dul rafet ci loolu ñu ñëw ci at-tarbiya sëñ Fallou ñu gën a tënk rek wala mulazama maanaam taqoo ak yar dama ne li daan am lu ko jiitu moom mii nit ki daan nekk di ñu koy tàggat muy wéet li ci ëpp daan nekk ci ay xur mbaa mu nekk ci am néegam tëju mbaa mu nekk ci jàkka ja mbaa mu nekk ci fu muy antikaafe du am benn activité économique ngeen baal ma ci waxee ni benn yëngu boo xam ne day yëngal jamono di indi meññet di indi jeexeet day mel dañu daw àdduna sëriñ bi nag li mu indi dafa nekk li may wax sawra suufiya boo xam ne dafa kéemaane ndax du la wax ne da ngay bàyyi alxuraan ya nga daan jàng da nga koy gën a yokk ne ko daan jànge wérd ya nga daan def alxuraan ya nga daan def azkar ya nga daan def mais da nga ko bëri di yëngu nag mais yëngu ji da nga ci jublu am ngërëmul yàlla da nga ci jublu ngërëmul yàlla mu day mel ne dafa instrumentaliser kenn baal ma activité économique pour àgg ci yàlla muy lu doy waar loolu kenn fekk ko ci bu njëkk li daan am ku ñaay wax ne suufi nga wala nitu kii nga da ngay usalee rek sol sa seen bu mu xar nekk sa soq dégg nga yaa ngay wér guddi bëccëg guddi gi yëpp da nga koy woor bëccëg gi da nga koy woor bu guddee nga fanaane naafila waaye daanaka boo lekkee dañ la ko saraf dañ la ko may sëñ bi nag dafa génn loolu ci ñun
ndax wax na li ngay liggéeyee boo la taxa loo fii mbaa mu jaay loola mbaa mu bay loola mbaa nga nekk sa menuisier ba mbaa nga nekk ci classe bay jàngale mbaa nga nekk ci avocat ba di lay mbaa nga nekk ci université ba di jàngale mbaa nga nekk ci tailleur ba mbaa nga nekk ci wude ba la ngay liggéey da nga ciy jublu jaamu yàlla loolu moo tax mu tudde ko al xidma bu njëkk xam ngeen ne mustalahaat yi bëri woon na al amal mën nañ ko tudde al shughlu mën nañ ko tudde al nashaat waaye sëñ moom al xidma la ko tuddee xidma nag day am maanaam suufi boo xam ne day àggale ci yàlla mu doy waar lu kenn fekkul ba tax dégg nga ba muy man ma yàlla boppam mu ne darajati kaw ni abdullahi xadima abdihi ibni abdillahi damay yëngal damay jaamu yàlla di topp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xidma boobu da ngeen ni ko sëriñ Bachir Mbacke radiyallahu firee woon ne ñetti biir rek la salatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa atisaay da ngay day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer di ko julli ci moom juróom benn weer di ko roy nag ngën ji rafet roy xosnul iqtidaa mu ne al ittisaa mooy xosnul iqtidaa da nga koy roy ngën ji rafet yoon loolu nag la sëñ bi wàcce ci ñun dongo yi nga xam ne ba ngeen ku ne te am na lettre bu ñëw ci kanam boo xam ne dina gën a leeral lépp kenn ku nekk sa situation day wax nit ku nekk xaal nga nit ku nekk cas spécial nga maanaam li benn garab boo ko jëloon fii fi mu ne nga jox ko fukki nit mën naa am kenn ka day faatu kenn ka day gën a wér kenn ka maanaam day paralysé kenn ka day gumba ndax nit ñi bokkuñu âge yi bokkul poids yi bokkul dégg nga antécédents médicaux yi bokkul kenn ku nekk fa nga bokk ak say bokk fañ bokk tension yi bokkul poids yi bokkul li yëpp bokkul nga xam médecin boo ñëwee di ko seet nga xam yooyu yëpp lay seet dana seet sa poids seet sa âge seet sa tension seet sa yooyu yëpp seet sa glycémie sa suukar sa lépp lay seet pour loolu laa mën a jox garab waaye boo ñëwee ne ñëpp da ngeen a sol ci mel jox leen benn garab ñëpp dañuy faatu moo tax mu ne ko amilu naas bi qadri aqoolihim dana ñëw ci kanam moo tax sëñ bi ñi daan liggéeyloo nit ñi bokkuñu ñi di leen di gorloo ñi mu leen di ëwloo ñi mu leen di looy kaamil ñi mu leen di bayloo ñi dégg kenn ku nekk li lay defar da koo xam parce que xabirun bi adwaa'il quluub bi la dafa leen expert ci feebari xol yi ñu baax ñu mu defaree tam loolu lañ xam noonu lañ defaree ba ñoom ñuy defaree ba ñuy defaree waaw kon sëriñ bi loolee fi nekkoon da ko fee bàyyi waaye indi ci leneen loo xam nag kenn fekku ci mooy ngay def yëngu di yokku réew di yokku àdduna di def développement mais jublu ci jaamu yàlla doo ci jublu dara ci bëgg àdduna doo jublu dara bëgg alal waaye da nga ci jublu ngërëmul yàlla mu tëgg ko ci bayit bi mu wax ca gaa yu baax ya ndax gaa yu baax ya bi mu waxee niñ mel ba noppi seen maandu seen xam-xam seen gëm yàlla seen tabe seen lépp dafa nag ne teex na ñeel na murit bu dëggal boo xam ne daf leen a bëgg mbaa mu di leen liggéeyal mbaa mu di leen joxe addiya kon day mel ne kon gën naa tasaare ni ñuy jegee yàlla dootu rek ay wird ak ay wird mais bëgg nit ku baax te bëgg dëggu ci yow sax dana la àggale ci yàlla joxe addiya ngir yàlla te addiya ji mën na nekk matière mën naa bañ a nekk matière ndax gis nañ fi addiya yoo xam ne du matière sëriñ Fadlu mi mu ñëw tudd wax na sëriñ bi ne ko ahdaytuha lakum bi ghayri manni ak suñu njureel la ko jox addiya gis nañ fi kilifa bu baax itam nee nañ bi mu jébbalu sëriñ bi daf ko ne lu jiitu may jébbalu la ma daan jaamu ci yàlla ak daan ko def ci lu baax lépp bu ko yàlla nangoo yool ba jox na la ko addiya du ma tudd kenn waaye su ma junjee rek ngeen xam ko defoon ba may laata may jébbalu ci yow la ma daan def ci lu baax di jaamu yàlla jàng alxuraan ak weer ak def lépp bu fekkee yàlla nangu na ko lu mu ci nangu lépp yool ba jox na la ko addiya te ñu ne sëñ bi ne ko nangul nañ la ko waaye xam nga li nga wax nu mu demee mu ne ko déedéet dem Mbàkke mu ne ko mi ngi mel ne rek nga demoon ba ci digg àll nga yor ci ndox lu tollu kubiiru sota la nga bëgg caa naan sangu ca fóot ca raxas ca nga taseeg borom géej gu lewet nga ne ko kaay ñu boole mu nangu te raw na ko nga taseeg borom géej gu lewet nga ne ko kaay ñu boole mu nangu kon addi yëpp du nekk matériel bu ñuy joxe rek mën na nekk leen lu maanaam yi parce que sëñ Fallu ak njureel la joxe addi kilifa gu baax li may wax moom jaamu yàlla gën a def yool ba la jox sëñ bi addi sëñ bi ne ko nag wax ko lii bu ko wax kon kooku kenn xamul lu mu doon moo tax ñetti ponkam yooyu nga xam ne ci la teg yoon wi ñetti yi ma wax ne moo xam da nga koy sopp gaa yi baax ya te moom boppam lay wax booba wala ngay joxe addiya wala nga koy liggéeyal boo ko defee foog ñetti am ndax joxe dara baa nga koy def bala nga ko am da nga mën a liggéey da ngay liggéey moo tax loolu la ñu tuddee al kasbul xalaal liggéey itam balaa aw yoon da nga koy teg ci xam-xam moo tax al ilmu naafi daal di jëw loolu lépp boo koy def itam bu am tokki yar ak ko teggin doo am solo moo tax al adabul mardi ñëw mooy ñetti dem yooyu nga xam ne moom itam ci yi taaral yoon yi la bokk li nga xam ne mooy fondement yoon wi ci cëslaal yoon wi ci la bokk gannaaw boo gëmee yàlla nekk mu'min muslim muhsin da ngay am qualité yi nag da ngay yëngu ci al kasbul xalaal mooy da ngay yëngutu ngir mën a faj say aajo da ngay bari xam-xam ndax xam-xam ci ngay teg loolu li ngay def ci koy mën a def mu leer mooy al ilmu naafi ci al adabul mardi da ngay rafet jikko
loolu mooy tax yëf yi mat moo tax da ngay dégg ca baytam boobu mu doon ñaan borom bi da ko ne inni ilal ilmi wal amali dhu arabin wali taaddubi suqhali wa kamilani inni ilal ilmi wal amal dhu arab wali taaddubi am ñett yëpp day ñëw liggéey ak xam-xam bu am njëriñ akub yar mooy jikko ju rafet mu wax ko bu def nag yàlla nga mott li ma wa kamilani te damay wax ne ñaan la te Sëñ Tuubaa dafa fonk ñaan te ñaan dafa doy waar ñaan dafa garaaw lool nga xam ne da ngay dégg ñu ne mooy muxul ibada mooy yokku jaamu yàlla waaw al imam Shaatibi dem da wax ne moom al du'a huwa al ibada moom mooy mën nga wax ne ñaan sax mooy jaamu yàlla sëñ bi nga gis sëñ bi lu muy def lu ne da koy laytal ñaan nga xam te ñaan dafa garaaw ndax yàlla ngay sàkk bu def wala mu bañ a def yàlla nag bu defee moom maa tey lay signé kenn mënu ci dara waaw kon sëriñ bi day boole yarub roo ak yarub jëmm waaw boole ko mu nekk loo xam da koy sëriñ bi day defar dégg ngeen kilifa gu baax nga waxoon ni diw de defar naa ko defe naa suñu maam Balla Fay la waxoon boo ko waaji laajoo ne ko dama jébbalu bëggoon taxoo ak yow nangam mu ne ko taxoo dafa laaj jot te man sama fi sama dafa ñàkk lool waaye dama lay boole ko ñu wax sëñ Balla Fay te Balla Fay defar naa ko ma ne kon ay waaye maam Balla Fay defar naa ko kon sëñ bi day defar nag dafa complet yar lay doon ak gindee taxawaay ak defar waaw defar moom yéen ñëpp xam ngeen lan mooy defar nga xam ne kon sëñ bi taxoo ga lañ daan def ko taxoo nit lam lay wan ishaaraat yaag junj yaag yëpp da ko def mu bàyyee ko fi ñëw nag indi leneen loo xam ne kenn fekk ko ci nag mooy da ngay jógee foofu nag dem sol sa costume nekk sa bureau di liggéey waaye yaa nga jaamu yàlla liggéey ba ngay def ci bureau ba ak jaamu yàlla la nga nekk sa mbaar di tëgg mbaa ngay ñaw mbaa ngay ëw mbaa ngay def looy def mbaa ngay yett loolu lépp ak jaamu yàlla la ndax ngërëmu yàlla nga cee sàkku moo tax mu tudd xidma waaw moo tax mu ne inni ilal ilmi wal amali gis nga moo tax amal da koo def jamo waxul benn amal al ilm wal amali du arabin wali taaddubi suqahali wa kamilani ba noppi indi xasaayid nag xasida yoo xam ne da ko def lépp muy jaamu yàlla ba noppi ñaan ko xam nga li tax mu doy waar mooy da koy def xasida yi di ko def ba noppi mu ñaan nag xasida yi di ko def wajal xurufi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada te sëñ bi wax naa leen ne lu mu ñaan rek yàlla def na ko ndax nee na wama rumtuhu min malikin qaada bil an yi te nit ki doo ñaan loo bëggut kon buy ñaan arafam yëpp nekk jaamu yàlla mooy nekk na ko noppi ndax lu mu bëgg ci yàlla day ñëw ci saasi wama rumtuhu min malikin qaada bil an yi ci saasa kon nag bu ne yàlla nga def sama araf yi te gis nga dëqal ci wax ji waxul sama xasaayid yi sama araf yi la wax ndax bind na lu dul ay xasaayid nasr baa ngi fi donc moo tax pour lépp ànd ci rek moo tax wajal xuruf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada wajal xurufi fooqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali al amalu saalih nga xam ne ñu baax ñëpp loolu ñu bëgg muy ñaan arafam yi mu gën koo kawe wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr nga xam ne borom xam-xam ba dañuy wax ne bu ci yàlla yemoon rek doy na dénkaane alxuraan muy ñaan nag arafam yi gën koo kawe kon gën na koo kawe ndax lu mu ñaan yàlla def ko kon damay wax ne xasida yi li muy am solo li muy kiimaan kenn mooy sëñ bi da cee boole di ko ñaan na jëmmi xasida gi day defar moom ci boppam waaye sëñ bi ñaan muy defar waaw bu ko defee loolu day bokk ci tarbiya bi nga xam ne mën nga cee yéeg te doo am mu laasama da ngay nekk ci xasida genn ko jàpp sellal ko da nga dem ba dana yóbbu foo xam ne da ngay gis yoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin loolu secret bu sëñ bi def ci yëf la te it waxoon na ne ila tawaalifi yaqudullahu asrara la ilaha illa allah loolu fi la mbir mu yem ndax laa ilaha illa allah mooy isbillahi al azim bi gën a koy yëpp secret yi loola nag def na ko ci sama xasida yi kon xasida yi day yéegi xasida yi day defar xasida yi day tarbiya day tarqiya day tasir day def loolu lépp te mën naa bañ a ànd ko mulazama jël ci génn rek nga sellal ko te yàlla tax nga def te sëñ bi sax am na fu mu ko bindee bi muy classifié mbind yi xam nga wax na ne li mu bind gannaaw géej gi ak li mu bind ci géej gi li mu bind lu jiitu géej gi ak li mu bind ci géej gi ak li mu bind gannaaw géej gi mu ne li mu bind lu jiitu géej gi ci li mu waxee moom yàlla nangu na ko sax ay wax in la li mu bind ci géej gi digganteem ak yàlla ak yonente bi la ay mun naa jaaki digganteem ak boromam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu bind gannaaw géej gi nag moo gën lu dul alxuraan ak xadiis te dina ñëw ci bala maa daaneel li mu bind gannaaw géej gi mu ne soo koy jàng yéeneel loo bëgg rek kon loolu def naa ne wax ja leer la kon loolu lépp nag mu boole koog nga teg ko ci kaw alxuraan parce que texte bi jiital na nga xam ne mooy lépp mooy alxuraan bu noppi nag mbind mi door a ñëw ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihi alhaadi wa nafsi bihi zakka sa téere bi mooy sama jinneem waaw mooy sama xarit moo may defal moo may wéttal yàlla ci la ma gindee
ci la defar sama bakkan boobu ba fi mu àgg ma àgg fa daal ne wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban cheykhan wa yatlu suwara ku bëgg ak am jege sa borom da ngay wut sëriñ bi ñu ngi wax sëriñ motub sëriñ tax ñu wax te ngay jàng saara yi ngay jëfe ndigalu sëriñ boobu boo ko defee rek fa nga bëgg àgg da nga fa àgg jàng alxuraan ci boppam day njariñ day jàng ko koy jàng da koy yëkkati ba àjjana ndax xam-xam yépp day mel ne ay ndàmb la ñuy làq ci biir alxuraan yàlla def ko ci biir na ngeen sax nag ci imtihaal amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi da ngeen sax ci di jëfandikoo ndigalu suñu borom ci ndigalul sëriñ bu àgg ci yàlla tey àggal ci yàlla tey yaraate sëriñ buy àgg ci yàlla tey àggale ci yàlla kon nga xam ne kon mulazama bi ñu doon laaj ndax mulazama ak muridiya day mel ne sëriñ bi def na loo xam ne mën ngaa yëg te doo am mulazama ndax moom dafa fàggu lépp li sëriñ mu taxaa defa sëriñ Tuubaa fàggu na lépp la fi nekkoon da ko fee bàyyi mu baax lool alxuraan askar ya antisal yaa ngi yëpp waaye mu indi loo xam ne léegi day defar indi na son xidma boo xam ne léegi da ngay du ma wax ne nadar yi la sax waaye yëngu la boo xam ne rek kenn xamul lu mu doon da ngay def te li ngay def yàlla tax nga koy def yëngu ngay def te yàlla tax nga yëngu dañ ne am na ku ma sa ñëw ci moom ndekkoon jébbalu mu toog ba mu yàgg mu am lu ko sëñ bi laaj ñu ko indil ma nangam mu jël ko rek ñëw indi ko nee na mu ne ko ndax fas nga ci dara bi nga koy indi mu ne ko ndax jërëjëf fas dara mu ne ko kon yow mën ngaa yeewu ko fii de loo fiy def da nga cee fas dara du fi neen jox ma sa tala gi rek bu la ko waxee da nga cee war a fas dara waaw ubbi ma buntu bi boo koy fas da nga cee war a fas dara waaye doo ak nen loolu lépp ne moo tax mooy amaar yi mu tuddee radiyallahu taala anhu kon sëñ bi ba ñoo bëgg a daaneel ndax kër gi fee ngi bëgg a num toyti dañuy daaneel rek ci ab lettre boo xam ne ba tey ci Sëñ Abdou Lahad la jógee de bañ moo Sëñ Abdou Lahad bi page 143 téeméer rek ñeent fukk ak ñett sëriñ bi mooy wax ne yonent bee ko digal dénk nga xam ne day wax ne yonent bi moo ko digal ngeen dégg li ko yonent bi digal ak ni mu ci tënkee li muy doxale mu ne gannaaw bu mu sooy seytaane bu ne julli ci yonent bi alayhi salaam sant yàlla dane ni ma ko digalee maanaam day mel ne kon yonent bi da ko sol maanaama mu wax ji moom waaw ne da ko ne yaa ahmad léegi ni mu tam yaa ahmadu maa ngi lay digal ngay jàng téere yi fi nekkoon téere yi nga xam ne amoon nañ fi te yàlla mu dox ba ak si yow ndax mu bañ a sànku ndax xam-xam bañ a sànku ndax fi ñu tollu kat nit xam-xam yi ñi ngi bëgg a jeex xam-xam ngi bëgg a tumranke te na nga def li nga bind sama digg ak yow li nga bind sa digg ak yàlla ak sama digg ak yow nga def ko muy say seede ne yow jaamu yàlla nga soppeeb yàlla nga xaritu yàlla nga sama liggéeykat nga sama soppe nga sama xarit nga téere yi mu ne ko na téere yi seede loolu li nga bind ci yàlla ak li nga bind ci beneen mu ne bu loolu passé bu loolu jeex nag bu bindaat dara ndax loolu nga bind li ma doon wax sànq mi ngi ñëw moo gënal yàlla ci lu dul alxuraan ak moo gënal yàlla gënal ma man Muhammad ci lu dul alxuraan ak xadis lu dul alxuraan ak xadis rek bind Sëñ Tuubaa ma gënal mu ne ko nag na nga yëngu ci yar ñi ngay ñi dund ak yow kon boobu mulazama amoon na bil tadris wala iqra ñi nga xam ne nga taxaw yow nekk ak yow ngeen di dundoo na ngeen jàngale ci ngeen yar ci jàng ak leeral ak bijjanti nga yar leen ci yitte ju koy kenn ku nekk nag nga yar ko ci lim yeyoo kenn ku nekk sa kaagal bi nag kullu rabbi kullu wahid minhum bima yaliqu bihi wa qad allamaka llaahu biya bima fi qulubil alamin man yonent bi tax naa yàlla xamal la li ci xoli bindee fi loolu nag beneen mbir la radiyallahu anhu na nga yar nit ñi jëflante la ñoom kenn ku nekk ci ay xelam fa amiluhum bi qadri aqulihim wa anzil kulla wahid minhum manzilatahu kenn ku nekk wàcc ko wàcc waaye ndax nit ñi bokkuñu fa hadihi wasiyatun minni ilayk lii nag am dégg boo xam ne man maa la ko baaxee mu daal cee teg nag Sëñ Tuubaa ci njàngale mu rëy wasiye boobu sëñ bi wax nag naa bàyyi bind jubluwu ci tasaare sharia ak xaqiqa mu ne tasaare sharia ak xaqiqa moom bàyyi ko dafa araam maanaam xanaa leneen kay la doon wax waaye tasaare sharia tasaare xaqiqa kenn du ko bàyyi mu bàyyi ko dafa araam waaye li ci yéemi rek mooy waxi yonante bi mooy wax Sëñ Tuubaa firi ko ba noppi signé ci suuf nag Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah muy lu doy waar loo xam ne mën nañ ci jàng lu bëree bëri yonente bee ma digal yonente bi nee na ma nangam bu noppi nag mu firi wax yonente bi nga xool ni mu ko leeralee ak méthode bi muy doxalee ni ko yonente bi diggalee na nga jàngal na nga yar ñi nekk ak yow ñi ngay dundalool alladina ashatahum
na nga leen yar ci yitte kenn ku nekk na nga seet la yeewu ci moom nga yare ko ja ndax yàlla xamal na la ci man xamal na la li ci xoli bindee fi te kenn ku nekk nga wàcce ko wàccuwaayam ndax lii daal mooy sama ndénkaane boo xam ne moom laa leen dégg moom laa leen dégg waaye nag bàyyi mbind mi jubluwuma ci tasaare xaqiqa ak sharia tasaare xaqiqa ak sharia moom kenn du ko bàyyi. kon nag sëñ Fallou nga wax daanaka sëriñ baa ngoog ci gàttal tab ji xaw naa doy waar waaye rek dañ doon jéem di xam ne rek sëriñ bi dafa boole yar indi méthode boo xam ne nag kenn mësu ko indi gis-gis boo xam ne dafa leer tey njëriñ guddee ak àllaxira xam ne kenn ku nekk kaa bu nekk dañ ko war a traité à part faj ko defar ko bu yàggee mbooloo mépp boo ko defaroo kenn ku nekk rek dañ lay jëflante ak yow ci li nga àttan ndax kenn ku nekk rek cas spécial nga kon loolu rek kon ñu daan la wax tawi lana umrana sahi lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa yàllaahu ñuy ñaan yàlla def jàmm yàlla def mucc yàlla nangul ñu lu ci jub nag ci yàlla la lu ci dëng ñu xam ne suñu néew xam-xam ak lam ñu taq waaye bëggoon nañoo wax lu leer ñuy ñaan ñu fekk ko at yu bari lool di sant nag waa Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi ngeen ñu boole ndax liggéey bu Sëriñ Tuubaa am ku la ca boole rek yéene na la yiw yàlla ñu ko fekk at yu bari lool rek Cheikh Ahmadou Mountakha yàgg fi ñun donc yëpp ñu yàgg fi tam nag ànd ko wér ak xéewal ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu fekk ko te ànd ko moom te am luñ ca def te def doon ko dara ci barkeb Sëriñ Tuubaa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin macha allah jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun ci waxtaan wi day wax sax ci bind bi nga xam ne joxaan nga ñu ko tey mu am solo lool tomb bi ñu fàttali ne moo doon dëggi ak murit ak ay cëslaayam ni mu ko xamle woon ci xutta bi rek ci ni mu ko bëggee woon a jooxee defe naa ne jooxee na ko noonu indil nañu ci yu am solo yoo xam ne ci ak njàlbeen rek tënk bu gàtt mbala maa jox sëñ Afia bu ko defee moom mooy def taaliq ci ni mu déggee ak ni mu jàngate waxtaanu Cheikh Mouhamadou Mamoun bi waaye sëñ bi ci njàlbeenu waxtaan wi bi muy wonee xamle ak murit mooy lan ak dëgg ak murit ak ay cislaayam taxaw na bu baax a baax ci bataaxel boobu nga xam ne borom Ndar moo ko yónnee woon sëriñ bi doon ko ci laaj lu mat fukki laaj ak juróom-ñett te yooyu yëpp mu ñëw ci te ni mu ko waxee rek laaj yooyu am na ci leer ci yi nga xam ne da cee aju ci cosaanal yoon wi ak ay cëslaayam yaakaar naa bu ñu ko delloo ci hadisu Jibril boobu mu tudd dana ci leer nañ waaye Cheikh Mouhamadou Mamoun ci njëlbéenu waxtaanam andi na ab xamle ci kan mooy murit ci loo xam ne moom ndekete fekkoon na mu tàmbali woon ci gëstu kon daan na ko bàyyi xel maanaam joxoon na ko solo te mooy ni mu ko tënkee wax ne murit mooy koo xam ne bala ngaa doon murit da ngay doon ab jullit bu gëm yàlla ba noppi nangul sëriñ bi ni ko yàlla def ni yàlla def Sëriñ Tuubaa neex la ba noppi nga jaayante nag teg ci yooyu yaakaar naa lu leer la waaye mu xamle it ni sëriñ bi xamlee boppam mu tënk ko ci benn këyit wala benn texte boo xam ne mbind mu tedd moo xam ne Cheikhul Khadim ci bopp moo ko bind ci loxoom bu tedd ba xamle ci moom fi mu ne ak ki mu doon muy loo xam ne am na bay du daanaka tënk lépp rek te mi ngi ci biir texte bi mooy fi mu waxee da darajati kaw ni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi mu soog ca mu jóge ci nag leeral lan mooy meloy murid saadix loolu itam defe naa du may ko sori ndax ñeent yooyu mu tudd rek te sëriñ bi leeral ko ne mooy maanaam meloy ki nga xam ne mooy murid saadix dëgg-dëgg waaye mu wax lu am solo ne bari na kuy woote woo ak murid wala ñi nga xam ne dañuy woote woo ak murid saadix xëy na mën nañ leen a séddale ñaari xaaj koo xam ne xëy na moom dafa xemmem daraja ji gis na ne moom murid saadix daal lu màgg fa yàlla la daraja ju kawe la joo xam ne mën na si amee lu bare bari suñu borom mu di ko mébét nga xam ne da koo bëgg rek kooku bu góorgóorloo xëy na yàlla mën na koo def waaye am na koo xam ne moom mooy safaan ba moom bëgg daraja ak bëgg àddina moo tax muy woote woo ak murid saadix yooyu yëpp ñëw na ci wane na it ni Cheikhul Khadim révolutionné ci wàllu maanaam tarbiya yi mu fi fekkoon di ay usul wala di ay mabadi wala di ay sawaabit yoo xam ne nag jekk nit ñu baax nga dañu ko daan jëfandikoo di yar mu téye yooya ba noppi nag daal di nag maanaam révolutionné te mooy indi yeneen nag yu bees yoo xam ne mën na su ko tuddee yu bees ndax xëy na ko indi waaye buñ ko delloowaatee ci dëgg cosaan la day am cëslaay ci diine ci alquran ak sunna
loolu andi na ci xoqal bu kaaw ni mu ci leeralee doxinu murid yeeg ak dëgg-dëgg meloy sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg ñëw na ci tarbiya ruhiya ak taqoo ni mu ko waxee woon nga xam ne mënta ñàkk ndax boo nee ab murid rek mooy koo xam te dañ koy wommat war ko jëmale ci borom kon faaw dañ koy waajal ci di ko tarbiya ak di ko defar ko te defar dafa laaj taqoo ni ko Cheikh Khadim waxee woon bu ko defee daal du ma guddal ci commentaire damay bàyyi si ñaafee Ahmad Niang moom tombama boo xam ne yaakaar naa jekk na ko bu baax a baax sëñ Assane maa ngi fàttali ko defe naa ci waajtaayu màggal yi am na jotaay buñ ci amaloon boo xam ne même tomb bi la sëñ Afi mi moo ko doon waxtaane mu amoon solo lool kon sëñ Afi dañ lay jox kàddu gi rek nga andil ñu ni nga déggee wala boog li nga dégg ci waxtaanu Cheikh Mouhamadul Mamoun suñu kilifa gu baax gi incha allah bala ñoo tëj. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyoo bu baax nuyoo bu tedd bu sell di ci jiital suñu kilifa yi fi teew rawatina suñu kilifa gi nga xam ne moo ñu doon defal waxtaan ni muy Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Mouhamadul Fadl di wax ne waxtaan wi day dafa xam-xame waaye murite waaye neex buñ ko doon melal mën nañoo wax ne rek dafa joxe benn cours magistral ku taxaw ci kanam ñoo xam ne ña nga ci daara ju kawe ja nekk seen jàngalekat di leen jàngal lépp lu aju ci tomb bi mën nañu wax ne dikk na ci waxtaan wi li ma ci bàyyiloo xel li nga xam ne bàyyiloo na sama xel li ci jëkk mooy bi muy dallu ci tonti sëriñ bi mu doon tontu kilifa tubaab boobu ku ko doon laaj dafa wane ne rek moom lii ñu koy laaj mooy tariqatul muridin la ko doon laaj te loolu mooy tasawuf la tubaab bi doon laaj tasawuf bii sëriñ bi nekk la ca aju lépp ci lu mu bëgg a xam moom la ko doon laaj sëriñ bi tontu na ko ca tontu la gën a yàlla ci bu xamoon na muy laajee xamal ne ko ne li am solo mooy du ay jëmm waaye ay cosaan maanaam li jëmm li tënk jëmm moo ëpp solo kon ngay laaj kan moo sos yoonu murit lépp solo mooy nga xam lan mooy cosaani yoonu murit mooy gëm yàlla goo teg ci xam jaamu yàlla goo teg ci xam ak tasawuf maanaam ak taalibe goo teg ci ak xam xamal ko ne ko kon loolu boo ko seetee dëgg-dëgg mooy lislaam rekk kon dëgg-dëggi tasawuf mooy dëgg-dëggi lislaam ba tax na mën nga ne taarixu tasawuf mooy taarixu lislaam waa tasawuf mooy jullit dëgg-dëgg yi sellal waaw kon loolu mooy tasawuf daal xamal na ko tasawuf it nag na mu ne lañ ci dëgg-dëggam kon moom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbale woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabam ñoo jëkk a dund tasawuf ginnaaw bi dem na ba yàgg mu mel ni
lu xaw a tumuraanke ay góor yàlla dikk yeesal ko dundalaat ko ba mu dund ba tasaaroowaat mu demaat ba ràppaat ci jamonoom bi mu ñëwee mu fekk fi ay kilifa yu mu jàppoon ne ñooy dëgg-dëggi sëriñ yamati sëriñ waaye ba mu demee ba ca biir gis naa ne la mu bëggoon la mu jàppoon bokkut ak la am waaw mu daldi leen di bàyyi am fu boroomam jaar ak moom bala mu doon soxla ci ñim jamonoonteel yàlla joxal ko ko boppam mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy mbóoti wird ya jiitu woon tam ko doon jël ci ay nit am ci ñoom lu yaakaaroon ba mu demee ci géej gi bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàgg gi mu ko yàgg a liggéeyal ci barke bi yonent bi tax na sallallahu alayhi wa sallam joxal ko boppam ñetti wird yi jox goo xam ne jaarul ci kenn mu daal nekk yeesalkat bopp tasawuf loolu bokk na ci li ñu mën a jariñoo bu baax ci waxtaan wi la ca toppaat mooy dëggi tasawuf ci biir tontu yi sëriñ bi xamal nañu ne mi ngi yam ci bi mu fi jógee moom bi mu ko laajee ne ko ñan ñoo des ci yoon woowu dëgg nee na ko fii nu koy waxee nii amul kenn ku des ci woowu yoon dëgg maanaam genn kilifa goo xam ne mat na sëkk la ñuy tuddee suufi yu desatul ci kaw suuf bàyyi xel ci ne wax ji sëriñ maa ngi ko wax ci Hamsa Sin mooy ci atam mu mujj at ma ca topp ay fan la ca am rek daal di dëkkaaleeg boroomam mooy kon dëggi tasawuf moo ko fi mujj jëmmal ca na mu mate ci biir loolu sëriñ Mouhamadou Mamoun xamal nañu ne dëggi tasawuf day tax ñuy wax ba tax nit naan murid saadiq du lu yomb ba tax na moom jàpp na ñu bari ci ñi koy wax fi mu nekk nii benn nit di ko wax ngir bëgg koo doon mbaa mu di ko wax ngir bëgg ko daraja woo kon lu tumurante la ci jamono jii loolu nag moo ñu yóbbu ci benn dénkaane boo xam ne benn ay tontu yu sëriñ bi tontu woon kenn ku ko doon laaj muy sëriñ Mor Fallou Sey laaj ko ay laaj yu bari yu aju ci suluk ak tariq ak lu aju ci jëm boppam ci boppam sëriñ bi ne ko yow lii ngay laaj nii ay suluk ak ay tariqa ak ay yii ngay wax nii li gënoon a yàlla ci yow mooy nga laaj ma lan mooy liimaan ak lan mooy lislaam ak lan mooy lisaan ci ni ko téere yi jàngalee ndax lii ngay laaj de xet ga képp xeeñut ñu bari ci jamono ji daal koy wax ay wax tontu ba nag daal ne ko nag li leen yàlla digal wax jooje ñun ñëpp ñoo dugg ca biir ñun ñi nga xam ne ñëpp dañoo dikk fekk dëgg tasawuf la mu laaj ak la mu doon bu na tey ci li ñu nekk ñun ak li ñuy woote woo day soree lool mu ne ko yéen li leen yàlla digal leen seen borom digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal leen ko ma digal leen ko mooy atamassuku bi zahiri ash-shari'ati wa hiya as-sunnatu warra mooy ngeen jàpp ci liy feeñ ci sharia maanaam li diine ji daal li diine ji santaane nga xam ne boo yëngutu yi nga xam ne moom la diine digle te ku koy def ñu mën laa gis ne yow mii ab jullit nga te loolu la ñu tuddee sunna ngeen tënku ca jàng téere yi xam-xam yi nga xam ne moo jàngale tawxiid gëm yàlla ni ngeen ko war a gëmee jàng téere fiq yi jàngale ni ñu jaamu yàlla te teg ko ci xam-xam booba jàng téere tasawuf yi xamle ni nit ki def ba mën a sellal ay jëfam mën a mucc ci jàngoro yi xol yu ëpp yi
ngeen di ko jëfe kon loolu bokk na ci li ñu kii kon loolu dañuy bëgg a wane ne kon lu bare ci lu nit di wax ci làmmiñam baa mu di ko feeñal ci melaw kawam baa mu di ko woote woo bokkut ak la nga xam ne mooy dëgg-dëggi tasawuf te dëgg-dëgg tasawuf rek mooy tarixatul muridin te loolu sëriñ bi ñëwoon doon ko yeesal nga xam ne loolu mën nañoo wax rek ne kon bayit yi nga xam ne yu ñu ci fekkoon la waaye mel na bi sëriñ bi ñëwee mag ñi doon nañ ko joxlante ci seen biir loolu mën nañ cee bàyyi xel mooy laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala buka in ganna almugannuuna wala tirabun wala raqsun wala tarabun wala siyaaxun ka an qad sita majnuuna bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaq walqur'ana wa diina wa an tura xaashian lillahi mubtaiban ala dunubika tuula dahri mahzuna nee na tasawuf wala ak taalibe du sol doonul ne da ngay sol ay yére dab daaxe wala yére yu rëy wala yoo xam daal ku la seen rek ne waajaanga bu bi itam foo déggee ñuy wax ci sëriñ bi nga yuuxu di xalaañu mel ni dof du nekk di baj-baji wala ngay fecc wala ngay sigare mooy mbég mu ëpp mënatoo téye sa bopp nee na yooyu du doonu ne mooy tasawuf doonu ne moo di ak taalibe tasawuf dëgg-dëgg daal wala ak taalibe dëgg-dëgg daal mooy nga sell sa xol sell say jikko sell say jëf sell say wax sell dara luy nëx-nëx wala safaan wala gàkk deesu ko gis ci yow nga topp nag dëgg waa nga xam lan mooy dëgg nga nekk ca jàng alquran te di ko jëfe tënku ci diine lu yàlla digle nga di ko def lu mu tere nga ba ko ragal yàlla tiit ci sa bopp xam ne yaa ngi ci tar-tar yaa ngi ci lu wóor a di ndax xamoo fooy mujj kon lii daal bokk na ci li nga xam ne bokk nañ mën nañu ko jàng ci wax ji xam naa ne waxtu yi tënk nañu waaye loolu rek xëy na moom lañ ci bëggoon a bàyyi lu xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Afia defe naa ñambaas bi am na ci solo lool taalim ndax dëgg baax am na solo te bari na lu bari lu ci leer xëy na waxtu wee xat rek nekkoon sax doon nga gën a xuus ci gën a joxe lu gën a am solo ci bind bi bala ñoo jeexal nag naa ñu xam le ne lii ñu doon waxtaane tomb bi yaakaar naa bi ñuy tàmbali waxtaan wi waxoon nañ ne solo si foo ko takk wees na ko yaakaar naa ko diglu Cheikh Amadou Mamoun li mu leeral si ñaafee li mu leeral da nga xam ne kon ak murit du caagee nag yow yaay toog rek xalaat ko nu mu la neexee waaye Serigne Touba mi nga xam ne moom moo wootee ak murit moo jàngalee ak murit ndax Cheikh Amadou Mamoun li mu fi wax lépp lu ci ëpp boo ko xoolee mbindum Serigne bi la day indi mbindum Serigne bi ba noppi dégg nga commenté ko maanaam saraa ko si ñaafee itam noonu murit yi nga xam ne ñoom la sëñ bi defaroon itam niñ meloon yaakaar naa ne ku dellu ci mbindi lenn ci mag ñi ci lu gaaw rek da nga xam ne ñooña rek ñooy ma dëgg murid ya nga xam ne maanaam kenn ku ne ñooñu daal ñooy seetu yi nga xam ne ci lañ war a xool suñu bopp ñun sëñ Xaadima Jaxate Kala ba muy melal maanaam taalibe sëñ Tuubaa yi dëgg-dëgg melal na leen ci anam goo xam ne da nga xam ne ñi ay nit yàlla lañ wax ne daray àddina nekkutoon ci ñoom ci xasidaam googu nga xam ne bi nga ko tàmbalee mu rabbaw na mooy ñoo xam ne dañ leen a defar dañ leen a tarbiya ba seen bët yi du ñu siggi mukk di xool ci kaw seeni baat fu ñu toll dañ koy suufeel ba boo leen gisee sax te xamoo ñii ñum doon da ngay jàpp ne dañoo maanaam wéradi soxla ay docteur di leen faj wala ay miskin yoo xam ne seen yitte mooy ñu jox leen ay sarax wala yu mel noonu nga koy toppee ba xasida gi jeex boo demee ci mbindum sëñ Cheikh Ibrahima ci almashar yi mooy tam noonu la leen melale ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum fi subhi wal musi adkaarun awraadu ba mu jeex sëñ Mbàkke bi sa noonu kon ñooñu ñooy saarix yi nga xam ne
ku bëgg a xam ba xam ndax yow sag murit gi ngay woote woo wér na wala wérut jëlal sa bopp nga natt ko ci ñooña xëy na am na ki tomb boo xam ne xataay bee tax sëñ bi jotu cee xuus mooy yi nga xam ne dafa dugg ci murit gi ak yi nga xam ne xëy na waru cee yi nga xam ne da cee dugg te waru cee dugg yooyu nag jàpp naa ne ci biir waxtaan bi sax leer ndax lépp loo xam ne bu bokkul ak li sëñ Tuubaa jàngale te li mu jàngale leeral lañ ko fi loola ku ko bëgg boole ci yoon wi yow yaa ko ci bëgg boole ngir sa bopp waaye loolu moom bokk ci waaw lépp luy xeetu bidaa lu mën a doon kon jàpp naa ne yoon yi moom yoonu diine la yoonu lislaam la boo xam ne sëñ Tuubaa dafa ñëw yeesal li nga xam ne rek moo fi nekkoon donte nag dolli na loo xam ne ci ak maanaam loolu sëñ Maamun doon wax muy xeetu maanaam istisna bi ko yàlla defal muy xëy na maanaam exception bi nga xam ne bari na yu ko yàlla xamal yoo xam ne xëy na xamulu ko woon ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba mu indi yoo xam ne tey jii mi ngi nekk njariñ ci ñun ñëpp loolu rek bokk yi mooy li nga xam ne mu laa ci bëggoon a dolli xëy na day xaw a lëndëmal sax li sëñ Maamun doon waxtaane ak sëñ Afe waaye ñu fàttali ne suba ak jàmm insha allahu taala danañ fi dajawaat bu neexee yàlla waxtaane tom bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci fàggu lu lew ndax mooy alal ju lewut ak lor yi nga xam ne am na ko ci nit ki ak ci askan wi ki koy def mooy sëñ Moustapha Diop Ndar ñu jeexal kon rek ci sant mboolem ak it ñu fàttali leen bala ñoo ñëw ci sant ñi nga xam ne ñoo doon toxal kàddu yeeg image yi fàttali leen ne képp ko xam ne am nga laaj boo bëgg a laaj ci sa mbirum diine mën nga woote ci numéro whatsapp bi defe naa whatsapp la am na ko muy 78 689 28 28 78 689 28 28 yi di sant bu baax a baax li nga xam ne mooy seenu daayira Moukhaddamatoul Khidma di MKTV ak mboolem rajo yi ak télévision yi ak canal yi ak site internet yi nga xam ne support yi nga xam ne ñoo aju ci ñooy ñëw di jàppale daayira bi ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax baax di leen gërëm di ñaan Yàlla nangul ñu wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu